soo misaal mi ngi ci am rek mooy soo jëlee ak xasida taxoo ko bul taxaw layee lu xasida ko Sëñ Tuubaa dafa wax ne loo ko booleel mu bàyyi la ak lool loo ko booleel mu bàyyi la ak lool li ma dégg ba na la itam xasida yi moo gën a wér fi ni nii mooy Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne sama dëkk bii sama jumaa ji sama doom yi sama xasida yi sama taalib yi sama jumaa ji sama dëkk bi sama xasida yi sama taalibe yi sama dëkk bi daan ne sama doom yi mooy leen ci sama taalibe yi ñoom rek laa am sama taalibe yi mooy leen sama doom yi ñoom rek la ñu man rek la ñu am sama dëkk bii daal di koy wax ne comme ni ma bëgg ko fi dëkk nangama nangam sama jumaa ji sama borom war na ma ni mu war a mel ba noppi su ngeen ko góorgóorlu wut ay malaaka yi wàcc def ko ni mu bëgg sama doom yi teg naa leen siraatal mustaqim ku leen topp ñu tollee siraatal mustaqim indi la ci man lu mu ca teg sama dëkk sama xasida yii nag ñooy samay tànk kuy topp ay tànk nag ñu ne mu ne bu yàggee da nga gis lu bokk ci jëmm da caa teg la loo xam ne ñu bari xamuñ daa di wax ne sama xasida yi sax de ñoo gën ci yéen sama doom yi sama xasida yi sax de ñoo gën ci yéen sama doom yi xanaa kon tayee taxoon ndax gisatuñ doomi Sëñ Tuubaa da caa teg ne sama doom yi dañuy mel ak bébé te seen waxtu meg ak seen waxtu bég ak seen waxtu mer neexut a xam te suñu mer sama borom di mer ku ne xam na ne Sëñ Saaliw bu masaana am lu ko mett day muñ rek te muñ ci ku bég lañ ko xamee mu ne nag sama xasida yi nag duñ meg duñ bég te lu ci waay sàkku am ko masaala ko jiyaan xanaa bu ma ko talifee yàgg na loolu ñu ne ko waaw mu ne du mer du bég te lu ci waay sàkku am kon jàpp leen ci xasida yi te warmaal waa kër Sëñ Tuubaa yi warmaal leen nit boo ko bëggee da ngay warmaal lam am warmaal leen dëkk bi warmaal waa kër Sëñ Tuubaa yi su ngeen bëggee gudd fan am li ngeen bëgg adduna ak alaxira maa ngi leen di ñaanal ca kàttanu yàlla baaxub Muhammadu Rasulullah ak sellub liggéey Sëñ Tuubaa ci barke xasida yi waa jël ko teew ci jotaay waaye kuy dégg suñu kàddu rek yàlla na suñu borom wóotu ñun defar la sa bëgg adduna ak alaxira musal la ci ndog musal ñu ci ayu iñaan yàlla ñuy yàlla musal ci iñaan Sëñ Tuubaa dafa wax ci masaalik ne isil xasuudu laysa santifaahi bi fadli man xaasara bi tibaahi te nag wala yasuuhu madal asmaani si waa haalikihi bila tawaani yàlla musal ci iñaan baaxut raxas leen xol yi ba mu set la góoru séeréer ga waxoon Cheikh Ibrahima Fall rek ba Cheikh Ibrahima Fall doxantu gis ak góoru séeréer goo xam ne Sëñ Tuubaa ko seexal mbooloo mépp wër ko keroog Cheikh Ibrahima Fall ab jël la ko def mbooloo mi wër ko Cheikh Ibrahima Fall daane mbooloo mu toll nee ku bokk ci man rek ci samay seex moo ko mën a dajal nañ dem xool ma ko ba xam ko mu doon ba mu dikkee ci góoru séeréer gi wax ko ñu ne ko Cheikh Ibrahima Fall dañu yónni woon moo ñu doon xooloo ba xam yaay kan ci taalibe bi mu ne ko man taalibe Sëñ Bàmba laa de mu ne ko moom dalaa tegoon ci taalibe bi daa yaakaaroon ne mbooloo mu toll nii moom ku bokk ci moom rek ko mën a dajal mu ne ko kon kooku mu daa góoru séeréer googee moom mujj jébbalu Cheikh Ibrahima Fall waaye dane kon de Cheikh Ibrahima Fall mi ngi umpale Sëñ Tuubaa ba tey maa ngi doog a xam ne kon Sëñ Tuubaa kenn du ko xam ndax jàppoon naa ne Cheikh Ibrahima Fall xam na ko dane ko Sëñ Tuubaa xanaa xamul ne ak géej la mën ngaa nekk Ndar di naan kee nekk Ndakaaru di fóot kee nekk Gànnaar di sangu te ñoom ñaar ñëpp kenn ko nekk aajo day faju te géej gi du mer te kenn du gisante sa morom Sëñ Tuubaa noonu la mel ku ne mën ngay faj sa aajo ci côté te doo gis sa morom yëf yi sëñ bi da koo defar ba mu baax ba mel na mu war a mel mu teg ko aw gublu woon mu def ko cere gundi ngóot yi defar ko ba mu baax cere ju baax yaa ngi dégg teg ci ndawal teg ci lépp raxasu lekk ngay tibb suuf di ci xëpp bàyyi xel bu baax baax loolu dëgg nag neexut waaw Sëñ Tuubaa nag moom boo waxee ci moom lu neex bàyyi lu naqari am na loo bàyyi soo waxee ci moom lu naqari bàyyi lu neex xam nga loo bàyyi ndax inna arsalnaaka bil haqqi basiran wa nasiran la tax daa roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam xarfan bi xarfin lu mu wax yonent bi mu def lu ma koy wax mu def kon nañu góorgóorlu bu baax ci gëmaat sëñ bi liggéeyal ko te bañ a caaxaane jotaay yu mel nii te bañ ciy wane lu dul sëñ bi nag bu ci kenn gis sa bopp man mii li ngeen may def loolu mënuma ko dama koy jéem képp ngir yaakaar yi ngeen am ci man kese wallahi lancim mënuma ko damay jéem kese waaw danaa ci gën a góorgóorlu nag ndax jox ngeen ma aw sas ndax gis naa ne ëllëg di ngeen ma ci soxlawaat kon danaa ci gën a gëstuwaat bu baax a baax bu soobee yàlla jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ku ci gis sa bopp nga jégal ñu ku ci dégg loo xam ne mën nga koo jariñoo yàlla ñu ko yàlla boole ñun ñëpp ñu jariñoo ko di sant jigéen ñi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di leen di sant suñu yaay yi di sant suñu baay yi ak suñu mag yeeg suñu rakk yeeg yëpp di leen ñaanal mucc gu ànd ak wér ak xéewal Sëñ Tuubaa faw képp rek dong bi barkati Seexna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuulillaahi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw jërë nga